ne caama fa nekk sax te mooy jeeg bi waaye nag Sophie waaw mooy rakki ki ne mu nekk ca kër ga waaye ñu dem kër Jean Michel bu mu jóob jabaram la Moustapha jarbaatam waaye nogay day daan doole nekk ci kër gi waaye Jean Michel mu def moom la teg bët ba Kine xoolal lii ah lii mooy lan Kine te xam nga ni yow man xiif arrangé wu ma koo xam si yow dafa am ay ulcère xiif arrangé wu ko te yow leer na li yow xiif arrangé wu ma yow te Kine bii xam nga lu ne lekk naa ko lekk naa hamburger pot fonde lekk naa ko kilo mburu lekk naa ko ah ceeb bi dama ci dóor ba bëgg dee te man xam ne su ma xëdd du ma arrangé Kine lan moo tax yow ma xëdd li mooy lan. yow sama ndijaay lan la. loolu nga may wax yow xëdd moom ngay xuloo xëdd. deru ko da ngay kilifa dellu si sa xel ci yàlla da ngay kilifa kër gi fajar war a jot nga yee sa njaboot ñoom ñëpp war a jóg préparé pour xëdd yow nga waajal jàkka ja yow nga karmat benn bis bii di ma rey ak wax ju bari yow boo karmatoon une semaine fu ma jëm. ah da nga wuute karmat da nga war a yee sa njaboot yow sa njaboot war leen a yee. waaw seen laaj dafa tàng. chérie man dama xaw a am benn problème bu ndaw rek. ban problème. man daal yaayu Pape laa war a yóbbul suukaru koor te benn 50 000 francs rek laa yor te 50 000 mënul dara. non attends. yow bi nga jotee ak xaalis léegi motul une semaine li ngay yaakaar xaalis dafa garaaw. fin du mois ak léegi yàggul mais tamit xaalis bi dafa jeex 50 000 rek moo ci des. ah waxal bu fekkee waroonoo yeboo. ma ni ki ni gën sax da daan xëdd comme su ma xëddee war na ma ak lu manam yow da nga maa war a yee xëdd rek. mën naa koy ni yaay di arma foo jëmale li ko xale yi taalibe yi fii suñu génne waaw war sa ko xale yi la sama ndijaay indi banaana bi andi waaye indi jarul xool moo ndijaay tey ndax am nga koor banaana bi ni nga koy xoole nii sama yaram daw na nag waaye tex doo ko yóbbu. est-ce que doo ut beneen solution tam. solution comme la. waaw comme yeneen jigéen ñi nuñ koy defee. mais xale yu góor yi bàyyi ñu ngi fii. te yow gis nga ni nga mel. non bàyyi ma yem si Pape rek parce que Pape mënu ma ko boole ak beneen góor Pape dama ko bëgg soo mënee gérer benn 25 000 rek. gis nga ma de. ku ko lekk yàlla wërsëgu xale yi la waaye man sama ndey waaye yow ki ne li ngeen di wax lépp ni sama nopp bi maa ngi toog fii kon dégg yow sa jëkkër ji lii lan la nii jaaxle waaye yow limu lim lépp moom mbër mu ko lekkoon daanu di te nee na daa woor ah yàlla sàq na kooram gi waaye du lekk gu bari waa dégg nga xuloo ba pare naan damaa karmat dégg nga xuloo bi lépp nee na man fii toog waa nee na man maa ko waroon a yee yow yaa ko yee wala moom moo leen war a yee moo ma jaaxal xanaa moom du waajal dem jàkka ja aha kay weeru ko waaw kenn du nelaw ba yandoor na ci kilifa ay waay nga war a yee sa njaboot lii bu génnoon dem du ko jox taalibe de moo koy ñëw ne la daa woor mi ngi koy xool allahu akbar man de jommi naa li jaaxalul non sama ndijaay nag yéem na ma man moom jaaxal na ma ba ca kanamu yàlla waa ki ne kii kañ lay sànni te lii laa nekkee ak moom nag te nii nga nekkee ak moom bul sonal sa bopp quoi yaay booy. mais ak lu mu mën ci doon yow tam bul ma wax ma nekk ak beneen góor yow jàppale ma rek. ah baax na man moom instant moom mooy loolu yoruma. waaw baax na garaaw. waaw 50 000 yi jox ko tey na. non 50 000 dafa ndaw góor yi léegi boo leen joxee 50 000 dañ naa la mënuñ si jënd sax benn kol ak jàllaa bi si boor gi tamit il faut nga defal leen ba mu baax bàyyi ma lijjanti ko rek feneen comme ça yow yoroo ko baax na. xam naa sama copain il fallait dinaa ko gis quoi pap non dinaa wax ak moom li nga booyoo si la trahir te gon laa koy dóor. yow doo wax jàmm dama koy Pape maa ngi may trahir. waaw ñu dox yaa ngi ci téléphone bi de. da ngay lido xam naa ko. da ngay gisee nga naan waaj lido rek ngay def. alxuraan bi de amis jàng naa te xam naa ci benn saar.
kan man amee xam ne dañoo toog di xaar ndogu. ah toog naa di xaar ndogu yow yaa ma tane dégg maa ngi xaar ndogu waaye est-ce que sama nijaay moo ko loolu fii. Thiam waaw. ki nga amoon accrochage si suba kay tànk mooy mu ne. du sa morom la sa morom bàyyi xam nga lu tax man muy xulóog moom mooy dafa seytaane. ah nijaay yoroo ma ci lii de dañ ma yar ci wax dëgg. waaye fépp du fépp lañ koy waxee waaye nag soo àll ak dalay ànd ak bu baax. ku jërë tiil la mbinam li ma yaree laa la wax tey. moom moo la wax baaxul nga dégg man la baaxul nijaay Maodo dafa baax. yow man ba ma la yar yaroo ma la ni ngay wax yow xam nga yow jaa ngi tiiw salaam tey nag yar naa la parce que li nga def jaadu kii ànd ak moom jaadu. kii sa moromu bàyyi la ma xamal la sa nijaay. waaye waxuma de. waa tey góor bi nga def. waaw ii tata tey de ay ni baax baax tata man am na ñu ma dal. waa Moustapha nii nga def. ah yaa ci jaar. déggal loolu. boo fi jaarate sama mbaxane bu fi jaaraat yow tam bàyyi déedéet ma ne booy jaarate sama mbaxane bu mu jaar yow kii xamul dara ba waaw pare. dama lay wax sama mbaxane bu mu jaar maa jàpp yéen rek. ñaar da ngeen a nuroo sax. kan yéen ñaar nii da ngeen a nuroo bu dul. xool ma xool ma. ambiance rek. waaw xool sama xool ma. yow kii Ay, di dee doon butéelu neexal saafara butéelu saafara bu ndaw di ngaan ma heure koor lañ nekk nag. bàyyi yéen bismillah bismillah